وزدت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي وزدت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي وزدت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى وزرت مع المختار بالله ولده عليه سلام من في الخيمات وقاني في سوري ولي كان بالمنى ولي قال بلاسا في خيمات ولدت قديما في الابتداء محمدا عليه سلام الله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ci turu mbooloo mi ñu àndal ñëpp nga xam ne yàgg nañ fay ñëw rawatina feeñal suñu yéene ci bisub Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké bi nga xam ne jullit yëpp am nañ ci wàll waaye rawatina ñun murid yi waaye rawatina ñun ñi nga xam ne dañuy jëngu ci alxuraanul karim ndax këru alxuraan Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké moo ko njëkk a liggéey Sëriñ Tuubaa te ñi ñu àndal ñëpp ay donga lañ ñuy sàkku alxuraanul karim dajale seen addiya ngir bis ngir bëgg bisu Sëriñ Abdoul Ahad bi seen yéene dem ci seen pas-pas dem ci seen dërëm yi dem ci donte ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy def muy sàkku alxuraan rek la ñuy def ñuy ñaan it nga ñaanal leen ba kenn ku ne alliwam àgg te it mel ne bañ fi ñëwee yoonu njëkk wa booba kenn mu ko lugut alxuraan ci biir daal te yoon yi fi ñëwaat muy ay lu bëree bëri ña nga fay mokkal alxuraanul karim lu bëree bëri di fa wàcc alxuraanul karim ñu bëree bëri di fa génn di doon ay borom xam-xam kon nag lépp ginnaaw yàlla sa jëmm ji la kon ñii ñaan nga gën leen a dolli suñ borom dogal lañ fay sàkk mu jàppandi loolu barke Seex Xaadim muy alxuraan yi nga xam ne moom lañ fay sàkk ak yaru diine bi nga xam ne ca leen ngeen bëgg a yàq seen pas-pas yëpp ay doon nañ waaye liggéey Sëriñ Tuubaa rek lañ bëgg waaye rawatina ci jaare ko ci si jëmm ji muy dund ko Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké te it ñoom ñëpp loolu rek mooy seen yitte loolu rek mooy seen pas-pas te nag bëgg nañ fu ñu toll rek di ànd ak yow ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne ca nga nekk nañ ko ànd ak say kilifa ñi itam ñu ànd ko yow noonu ñuy ñaan nga ñaanal leen bu baax a baax kenn ku ne lañuy sàkku mu yomb lool ndax alxuraan la ñuy sàkku te it mooy li nga xam ne mooy toorub Sëriñ Tuubaa kon toorub Sëriñ Tuubaa la ñun ñi ca nekk nag yéen ñu mën a ñaanal bu baax a baax mu yomb lool ci ñun ñu koy def waaye mu yomb lool ci gone yi ñu koy def ci ñoom ndax du ñun mën nañ ko du ñoom moom ñoom itam waaye bu ngeen ñu ci jàppale mu yomb lool ndax seen maam mooy borom alxuraan te it yàlla dénk na ko lépp ci alxuraan te it ndam yu bëree bëri am na ko ci alxuraan nu ne it jekkoon ak alxuraan kon nag ñu ngi ñaan ngeen ñaanal ñu ci seen barke maam yu tedd yooyee ñoom ñu jekk lool alxuraan man ko lool te it man gu wér fu ñu taxaw tari ko kenn duñ ne man nañ lu dul alxuraan ñu ngi tuub bu baax ci kàddu ñu yëkkati di jéggal bu baax waaleykum salaam wa rahmatullah loolu addi di leen indi woon di ko xeex lool asalaamaaleykum saaxir noo saaxirat sëriñ bi nee na ak cantam ci yéen moom mën naa sori waaye mën naa bañ a yàgg ndax bu ngeen sukkee fi kanamam tool ni ngeen tool wax ne ko suñu bëgg yëpp mooy alxuraan te bis bii borom alxuraan donc alxuraan donc muy alxuraan di moom su ngeen ko sàkkoo ci moom bu ca lenn jege dana leen jàpp ba nu ngeen ko bëgg ak nu ngeen ko jàpp seen xol suñu borom dana ko jàppante leen noonu te da ngeen ko jëriñoo ndax alxuraan des na ko am ba noppi waaye nag da ngeen contre ngeen ko jëriñoo ndax ki ngeen koy ñaan da koo moom te tey te it te dana leen yéene nañu ko ndax fii ngeen toll di ñaan lii ngeen di ñaan toll ndaw toll na fi di wuti leneen ginnaaw yàlla baaxee leen nag ba ngeen toll fi toll di ko wut di ko bëgg di ko wut da ngeen ko am yàlla dafa taf rek tey fiir def leen ba ngeen di mag tey magi l'islam ba ñi ngeen yéene kenn ku ne toog barab yëpp ci sa xol ni si la teg na ko sa loxo ci barki bis bi barke Cheikh Moussa Kër yi jërë ngeen jëf sant gi moom mu def ko jot ba mu jot waaye nag xolam seet na fuy ci yéen jërë ngeen jëf waaw jërë ngeen jëf tubaarkalla waaw na ko wax kenn ko ne na ko bëggee fa nga toll yaa xam fa nga toll rek ñaanal yegg fos ba rek am solo na ku ne fos sa xol la nga bëgg yow fa nga bëggee yegg ci alxuraan na ko ci fos
waaw jërë ngeen jëf amin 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 barke defal dimbal alquran amin barke alquran amin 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 raayo leen